top yonentiba ali sallallahu alayhi wasallam djubla ndax moy liñ waxone wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim wa innaka la tad'uhum ila siratil mustaqim mom la yalla garantil nako wa innaka la ala al haqqil mubin ci li nga nek ni moy deug gu ber yaangi won nit ñi di len jëmele ci yoonu yalla wu djubbi lolu yalla wax ko ci al qur'an wax ñu ñun nañu wa in tuti'uhu tahtadu bu gën ko deggale top ko ci lim len di wo di ngeen djubbi